Adama Fall wax na ba dugal boppam te bu amul sens dara dana gën a yàgg foofu nga xam ne fa la dugal boppam ndaxte xam ngeen ne procureur dafa autosaisir woon ci ay kaddu yu mu yëkkati woon moom Adama Fall ci benn média waaye kii di Abass Fall di ministre de travail dafa wax ni dina dugal plainte contre Adama Fall. lan moo tax Abass Fall wax ne dafay porter plainte Adama Fall loolu dinañu ci delsi jox leen kàddu yi Abass Fall ngeen déggal ko seen bopp ak leeral yi nga xam ne Abass Fall andi na ko ci tuuma yooyu Adama Fall yëkkati woon. waaye Alioune Tine dama gis mu wax ni Adama Fall jarul woon ñu koy téye ci kaso bi démenti rek doyoon na maanaam moom Adama Fall mu génn wax ni damaa juum rek loolu doyoon na sëkk ñu daal di cay yem. foofu am na ci lu ma ànd ak Alioune Tine ci principe am na ci loo xam ne si ne ànduma ci ak Alioune Tine li ma ànd ak Alioune Tine moo di ne man dama gëm ni am na yenn infraction yoo xam ne effectivement jarul ñu ciy dugal nit ki kaso dañoo war a tëggaat luwaay yi bu ko defee koo ci xam ne dangaa toog ci média wax loo xam ne si ne jaaduwul jëme ko ci état wu Sénégal wala ci gouvernement bi su boobaa bu procureur autosaisiroo duñu la yóbbu kaso waaye dañu lay amende comme première fois nga lañ la def lu mel noonu première fois bi ñu amende la 500 000 francs buñ la amende 500 000 francs bàyyi la nga dem boo demaatee ca média nga toogaat fa waxaat loo xamante si ne tax na procureur autosaisir waat encore muy deuxième fois boo xam si ne yow toog nga ci média wax loo xam si ne tax na procureur autosaisiru deuxième fois bi boo ñëwee 1 million lañ lay amende buñ la amandé 1 million ci deuxième fois bi bàyyi la nga dem duñ la dugal kaso nga dem troisième fois def ko su boobaa nag boo ñëwee ñu dóor la 6 mois de kaso yoo xam si ne da nga koy tëdd man lii laa gis ne war naa mën a bokk ci loo xam ne dana tax ñiy toog ci média yi di wax yenn kàddu yi man ko wàññi waaye itam média bi nga xam ne danga faa toog di wax yenn yoo xamante si ne ñëpp xam nañ ne lii jaaduwul nga koy wax ba pare ñu la cay bàyyi rawatina sax ñi lay gën a foncer pour ngay gën a wax genre média yooyu aussi dañu leen war a boole ci amende yi nga xam ne dañu koy def nit kooku maanaam infraction bi bu amee ba procureur autosaisiru fuñ la daanee rek média bi aussi dañ ko war a daan même bu doon tane média bi dañ koy daan mu fay 40% ci li nga xamante si ne moom lañ la amande comme buñ la amandé 500 000 francs média bi moom 40% da koy fay muy 200 000 francs moo xam dañ naan yaag média bi yéen boole woo fay ko moo xam dañ ngay fay sa 500 000 média bi fay beneen 200 000 bu ko defee mu nekk 700 000 waaye ak lu mën a xew média yi faaw ñu boole leen ci infraction yi nga xam si ne ñi toog ci seen plateau yi di ko def dañu ko fay def ba pare dem seen yoon procureur autosaisir ci nit kooku bàyyi média yi ñuy doxal seen mbir comme si que ñoom defuñu dara te bari na ci loo xam si ne média yi ñoo koy tay di ko def ndaxte parfois nga jox nit kàddu te laata nga koy jox kàddu xam nga lam nar a wax ci ay toj-toj mais nga koy jox kàddu parce que toj-toj yooyu moom ngay xaar ngir mu wax ko pour que mu indil la ay clic loolu nag faaw kon infraction bi bu xasee am ba ñu condamné nit ki lañ ko condamné ci amende média bi aussi daf ci am responsabilité fu ñu ko condamné nit ki rek moo xam bu doon 20% la wala 40% média bi loola day dal ci kawam yaakaar naa lii bu ñu ko defoon dana bokk ci loo xam si ne mën na wàññi yenn kàddu taylu yi nga xam ne ay nit ñoo ngi koy def ci média yi te teguñu ko fenn li ma d'accordul ak Alioune Tine nag mooy ku ci mel ne Adama Fall mii bu ne ab démenti rek doy na ngir ñu bañ koo dugal ci kaso bi bu dee ku ci mel ne Adama Fall man yaakaar naa ne démenti kese doyut ndaxte wax dëgg yàlla lii Adama Fall wax tey ba procureur woo ko mën nga wax ni Adama Fall daanaka ci lu mel noonu la dëkk saa su yëkkatee kàddoom wax li ci ëpp ci ay sos ay tuuma yu mu tegul fenn moom lay def kon kooka
ay démenti du dara ci moom mën naa xëy démenti bu subaa mu toogaat waxaat su fekkente ne nag da nga ne nañ yem ci démenti kese maanaam su waxee tey bu subaa mu ñëw ne damaa juumoon après bu ëllëgee mu ñëw waxaat bu subaa mu ñëwaat ne damaa juumoon loola day yomb ci ku mel ne Adama Fall ndaxte boo leen fàttali ko ci lu yàggul ku mel ne Hannibal Djim demoon na ba koy porte plainte am ay nit yu dox wax ci ba Hannibal Djim bàyyi plainte boobu Adama Fall toog ci média yi ne maa ngi jéggalu Hannibal Djim ci ay kàddu yoo xam si ne daf ko waxoon ba Hannibal Djim nekkee ca kaso ba loolu kon dafay wane ni ku mel ni Adama Fall démenti rek doyul ci moom ndaxte moom rusul wax ñëw suba ne damaa juumoon wala da la ma waxoon du dëgg mais du tere bu ëllëgee mu ñëw waxaat loo xamante si ne safaan lay doon kon kooku mënoo wax ne mu taxaw wax ne la ma waxoon démb amut doy na ci moom déedéet loolu doyul ci ku mel ne Adama Fall léegi dañuy ñëw ci kàddu yi nga xam ne moom la Abass Fall yëkkati ak leeral yi nga xam ne def na ko ci programme boobu ni muy doxee ak li waral sax moom Abass Fall mënu cee dugal loxoom ngir dugal ci nit ba kaneen di ci war a mën dugal loxoom ngir jàllale ci nit nañ déglu Abass Fall mu indi ci leeral yi waral kenn mënul def trafic ci loolu nga xamante si ne moo war a am muy nit yi ñu war a yóbbu Qatar ngir ñu liggéey fa. xoolal amal liberté critiquer ku la neex. critiquer Abass Fall critiquer mais bu ko tuumaal. programme boobu dafa démarré gul sax faf démarré gul parce que ñu ngi liggéey Qatar yi ci benn mémorandum d'abord d'entente bu leer. après nag ñu jëm ci accord boo xam ne fekkoon nañ fi benn accord de toute façon amélioré ko commencé gul sax mais Pape Makhtar c'est très grave de dire ça ñu ngi jaay xaw ma kii au Qatar te et c'est cette même personne là qui disait que ni dañuy yóbbu xale yi Qatar sànni leen fa kooku mooy wax ne ñu ngi jaay kon il s'intéresse maintenant au programme bu amoon sax ci wax loolu mu ne dégg na sax ñu ne rakku Ousmane Sonko moom mooy gérer loolu. Man, j'ai fait un communiqué. Mais dès lundi, parce que le programme du Qatar, c'est logé au ministère de l'Emploi. Oui. Dès lundi, je vais déposer encore, je vais demander donc au niveau du ministère, et je vais voir avec notre avocat, on va encore déposer une plainte contre lui. Ah, non, mais en fait, c'est-à-dire qu'il faut que Rémi Lolo, moins que pour ça, pas Makhtar, on a fait 2000 personnes en prison. Oui. Émoticône, amna ko fi ré, émoticône, Ousmane Diagne, maa ngi koy nuyu. noonu la demee ci kaso. nit sa nga taxaw nag parce que ñun xam nga Pape Makhtar xam nga gars yi lu ñu xalaat il pense que Macky da daan tëj rek ñii bu ñu ñëwee. ils vont dire que duñ def comme Macky Sall donc duñ tëj n'importe comment. boo gisee cette frénésie là d'insultes de mensonges et de manipulation dans certains plateaux loolu rek la. dañ naan non ñii duñ jàpp kenn parce que ñoom ñoo fi doon xeex nit ñi ñu jàpp. mais on ne peut pas continuer mais Pape Makhtar chaque jour on insulte le premier ministre sur les plateaux xalaatoo ko woon def ci nguuru Macky Sall. chaque jour léegi nga toog ci plateau wax loolu lu aussi grave que ça ñu bàyyi la ma dégg ñenn ñi naan non démenti rek doy na non mais démenti nu mu doyee et puis c'est bien même pour nous c'est bien man je trouve que c'est bien pour nous que kooku indi preuve yi parce que mais on ne sait jamais. programme Qatar bi démarré gul bu démarré ci plateforme la xale yi di inscrire te li nit ñi xamul mooy ñu bari sax maa ngi koy wax nag sama gars yi ma bokkal parti sénégalais yeeg samay mbokk yi damay woo ne ma dañoo bëgg ci programme Qatar bi dama leen di wax man Abass Fall mënumaa yóbbu kenn Qatar duma ko sax jéem mënuma ko pour la bonne et simple raison que ni ñun on se limite à mettre les CV sur la plateforme. Mais ce que les gens oublient, waa Qatar, Pape Makhtar, inscrit nga ci plateforme bi ñu xool sa CV ils ont un format de CV nga mu intéressé leen waa Qatar ñoo lay woo Pape Makhtar def ak yow entretien Zoom wala au téléphone avec un traducteur quelqu'un kuy traduire muy wax nga parce que dafa am liggéey yoo xam ne basique bi soxlawul anglais am yoo xam ne nag dana soxla un minimum kon xam nga nu maay bu kenn Qatar mooy choisir ñoom ñoo lay woo def entretien